two, 1, 2, 3, 4. Ils nous manquent souvent, les gens d'avant. Tukki lu bari wuti xam-xam waay yàgg ci dara Foog jëriñ la waay. juddu nekk nam la màgg tekki waay yàlla may na bëgg fan li jaasal la les gens d'avant me manquent souvent les temps d'avant me manquent souvent ku ne fa nga yeewoo Cant baa nga faa. lu gis ci lu baax nga fësal mooy noonu ku ne sa yéene ku ne sa am-am ku ne sa mën-mën ci jaamu Yàlla yi. les gens d'avant me manquent souvent les temps d'avant me manquent souvent xam-xam lu weesu mbindu Alxuraan mag ñi baax ñi fi nekkoon Ndaw ñi jaabara. bas ba sa ngëm-ngëm mën nañu Bu wasa. ku nekk ak li nga mën téere Téere bi dafa masa. les gens d'avant me manquent souvent les temps d'avant me manquent souvent Les gens d'avant. les gens sûrs et confidents Les gens d'avant. aux hommes plus que Les gens d'avant. suma sañoon waaw nitu démb lañ doon woon ma nii la malagu na ma naan papa yeah Cheikh ani sukuma billahi ñaay daana fa Cheikh ani sukuma noonu la nii la suma teneer noonu la nii la suma teneer Cheikh ani sukuma ñaay papis ñaay daana woo ñaay daana nakam tey ji dañu ëpp jumtukaay waaye démb dañu ëppoon jumtukaay nostalgie j'ai de nostalgie balago namu naa la wow kañ la ñuy mel ni ñoom bien sûr c'est tout à fait évident ça je peux dire même c'est pas une question parce que danga maa bëgg delluwaat baat you know te duma ko nangu des fois j'ai envie de faire des choses comme tout le monde à chaque année j'ai acheté une nouvelle voiture pour mon père maintenant je ne vois plus man ak suma yaay suñu complicité dafa graawoon trop parce que yàlla xam na ni
je lui disais tout su ma rayoon nit sax ñeme naa ko wax suma yaay su ko defee mu ne ma ci waay xam nga moom sama xarit la woon caaga sama xarit la woon sama xarit la woon personne ne peut t'expliquer c'est quoi perdre des parents moom mi ñëw dolli ci tu vois c'était difficile ba léegi je traverse parce que manquement bi dafay fay mais écoute lu may boppam la yàlla may nga jël c'est ça on n'y peut rien oui jaram sama yaay ndey Fatou Diaga bilaay yàlla du la fente wuy jaarama xuri jaarama Bama wajma yina kuma wajma wajatama alangina koyo samaniyen wade wo marasi no samaya serem rakhtukulo rakhna sama yaay boy boy wali ben manga mi ci ben limu kaje mo des te di muy ma chandan boy sama yaay bokku na yo lolo ko boole sing so demee naan ba ca dex ba laajteel xeej sama maam dafa daan woon rafet lool romb na ci ne ba mu taxawee di seetu jinne bi ne ko jas maam buy waaw xeej mami jaan yaay mooy waaw sama yaay mooy sama batam na mada at seli woo li wuri ba maa ngi lay ñëw defoon naa ci wéru bi waaw ñaari bonbon dërëm potu meew juróomi dërëm mi simuroon ñaari dërëm ay waay les gens de Bama man suufa tàngaloo su bu rëy tee fan wee gës yi yàlla ñi tuba ba ma ngi dem yaa
ama bilay waray day ma da xontor am nga ni da may foye no dañ ma da xontor da may foye
waaw waaw bay mag sa ma yóbbu la foo dul fàtte nekkate yoo ku nekk moom xam naa ko koy déggee nekkate yoo ku nekk moom waaw xam naa ko koy déggee I hope I'll find a way wow wow that's it me give myself a father way but what the people say woo nekk ak yow daf ma dand ñi xam ni ne ci man daf ma daan defal yeah no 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 yow ak man dama ko daan dëggal su la dooni werante ba lu ma xelal sama yéene ci yow dama ko daan fësal no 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 yaa ma daan defal kon ni ngay doxee xoolal ni ngay waxee noonu laay jéem a waxee ba bis ñay ni ngay doxee alors Ramdan nag sama waajur bu góor moo ma ko bàyyee au début c'était pas très facile parce que yar ñu bokkuñu ku ne xam na ñi mag ñu njëkk ña buñ leen doon yar ak léegi 21e siècle bi nga xamante ni xale yi dañuy am 2 ans mel ni ko am 6 ans bokkatu on n'arrivait pas à se comprendre aussitôt parce que il était tellement catégorique ci liggéey bi j'avais le support de Papis Ndiaye qui a toujours été le chef d'orchestre mais qui comprenait comment me parler si toutefois les choses devenaient à déborder. C'est lui qui me calmait en me faisant un clin d'œil pour que je puisse bluffer comme ci, comme ça, pas Big If quoi. C'est comme ça que j'ai débuté ma carrière musicale à Ramdan. Muy lu ma neex waaye tamit mooy lu diis. Je pense que les Sénégalais ont compris que Thione Seck c'était un incompris. C'était un parolier de la musique africaine, mais aussi ku ñemoon responsabilité la ku bëgg doom. ma leen di xamal ni lim ma bàyyee nii dinaa ci gar sama doole, dinaa ci gar sama time, waaye tamit dinaa ci boole ngor parce que Thione fierté sénégalais yépp la.
ñaanal fe mu nekk yàlla na ko gënal yàlla na rëcc lu mu doon ñëwee fii ci àdduna yàlla na dëkkoog Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ak ñi fa fekk ñëpp suma waajur bu jigéen ñi tam ak suma mag ak képp koo xam ne rek wuy ji nga sa borom. xam naa nag du mën a yaatu parce que question bi moo xaw a xóot mais peut-être que Papis Ndiaye dina lañ may benn temps après ngeen dem seeti ko il va vous expliquer mes débuts ci biir Ramadan c'était très compliqué. Mayoro Ndiaye Yili manel val nam digal ma yoro njaay ti ma de nga ma tuuti ma yoro njaay Je sens une monodie, une hypnodie qui nous a maudits. Elle m'a souri, wow. Cette non, comme cette couleur de l'arc-en-ciel. Je sens une utopie, une frénésie, une extasie. Elle m'a souri, wow. La vie a une monodie, wow, de belles mélodies, des couronnes d'harmonie, juste pour dire merci à ma symphonie, wow, wow. Fato.
nga ni neex na xam nga ni neex na symphonie bi neex na mama Ramdan seen symphonie billaay wallaay neex na ma Fallou Ndiaye fii ngay teg sa loxo foofu la Cheikh ñaan leen ngay wallu ba bu lo jiire woo si dunoo woo doxal borom yoo ci géej ñaga mbalaxal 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 ma billaay Cheikh Anta Njaay ma Seex Fatma Njaay mooy sama Abu Jeng Saala neel ma papi symphonie neex na ma Elle chante, elle est vivante, toute pleine de vie, non, non Symphonie. Je ne suis pas fou, elle me plaît, c'est tout. Je ne suis pas fou, elle me plaît, c'est tout. Je la chante tout le temps, elle m'inspire et me parle souvent d'humanité, de dignité, d'amour et de respect. Vive ma symphonie. Waouh, waouh, non, non, tu n'es. Galañ gu dégg am na lu koy feer galañ gu dégg am na lu koy feer daj bu dégg nëpp di ko dëgër gale bu ñu xuus ci ñàkk xam mbaa ñàkk gëstu aduna jàppewul ci ne won naa leen lii ma topp te ma bay tënk na ma te du ma ci daay
1, 2, 3, go. Uma kenn yedd ma ngi naan nga dund naa ko ci mbëggeel ne woon naa la uma kenn yedd ma ngi naan nga dund naa ko ci mbëggeel ne woon naa la loolu impossible rek laa doon ragal man naroon xëy bés gàddaay ngir mën a réglé sama mbëggeel footuma loo footuma ñu koy dund te muy neex ba dee muy dem muy gën a neex ne woon naa la footuma loo footuma ñu koy dund te muy neex ba dee muy dem muy gën a neex naa la teg ci bërëb ne la xaar ma nga nangu fësti ba ma fekkaat la fa sama paradise woon naa la ndax bi ma amoon ba ma ñaan une chance sa bëli ko bànneex ba ñu waan di dansi mama si taal li mooy naturel loo bootuma loo bootuma waaw nga dund te muy neex ba dee dem muy gën a neex ñëwoon naa la daf may daa bootuma loo bootuma ngi dund te muy neex ba dee def ma mel ni taxi loo ma yeewu ruus daf may daa léegi li ci mag a dangerous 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 yeah Modu mustaqim baila longo daranda Modu giganti se lo longo daranda Longo darabe modu mambuso Fongunana sama doom ji faale naa bëgg naa la ràññe naa la fonk naa ni Babacar Male sama Babacar sama doom ji Babacar Male sama Babacar non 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 mama waaw waaw again, comero, te malfatti, yeah. Sude danga ya kani yore ka joy, kon khamo, danga joyo do wow. Di joy, no continua.
bi dafa neex bes sa mère bes bés bu si bébé di ma feccal cegi aw ma soxla ci leneen la Fatima Lover, love, you do again, lover, come on. all the time bébé di ma feccal cegi na muy neex ba dee di neex ci xol ak a neex ba dee ci yërëm daan na sama xol bés bu seen moo si dina feccal cegi comme benn wuti woo leneen la Fatima Lover, love, you do again, lover, come muy on. neex ba dee chéri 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 tumaani njaay la ak a neex ba dee jagana bisu yaay chéri tukulam ku la ñeeme Salimata bi ñoo non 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 baay tonton Jeng wasila oh you say jeng sala Jeng wasila oh you say jeng sala Jeng wasila lady na lawo you say jeng sala chéri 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 tumaani njaay la ak a neex ba dee jagana bisu yaayu chéri tukulóor ku la ñeeme Salimata gi joor non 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 bañ tonton muy neex ba dee di neex ci xol ak a neex ba dee ci yërëm tànn sama xol bés bu seen moo si dina becc cegi ngumbal la non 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 Go Lamine. waaw wéef de moom sama diggante ak ñoom rëccu ma ci dara vraiment non non je cherche en toi la quiétude je me rends compte d'une solitude je cherche en toi une solution je me rends compte d'une désillusion cherche en toi la fierté d'un roi je me rends compte d'un désarroi cherche en toi un brin d'espoir je me
me rends compte de ton absence ce soir. Je cherche en toi la quiétude, je me raconte une solitude. Je cherche en toi la fierté d'un roi, je me raconte un désarroi des sœurs.
Ramdan nag sama waajur bu góor moo ma ko bàyyee. Au début c'était pas très facile parce que yar ñi bokkuñu. Ku ne xam na ñi mag ñu njëkk ña bu ñu leen doon yar ak léegi 21e siècle bi nga xamante ni xale yi dañuy am 2 ans mel ni ko am 6 ans bokkut. On n'arrivait pas à se comprendre aussitôt parce que il était tellement catégorique ci liggéey bi. J'avais le support de Papis Ndiaye qui a toujours été le chef d'orchestre mais qui comprenait comment me parler si toutefois les choses devenaient déborder. C'est lui qui me calmait en me faisant un clin d'œil pour que je puisse bluffer comme ci comme ça. Comme ça, pas big gift quoi. C'est comme ça que j'ai débuté ma carrière musicale à Ramdan. Muy lu ma neex waaye tamit mooy lu diis. Je pense que les Sénégalais ont compris que Thione Seck c'était un incompris. C'est un parolier de la musique africaine, mais aussi ku ñemoon responsabilité la ku bëgg doom. Ma leen di xamal ni lim ma bàyyee nii dinaa ci gar sama doole, dinaa ci gar sama time, waaye tamit dinaa ci boole ngor parce que Thione fierté Sénégalais yépp la. koy ñaanal fe mu nekk yàlla na ko gënal, yàlla na rëccu lu doon ñëwee fii ci àdduna, yàlla na dëkkoog Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ak ñi ma fekk ñëpp, suma waajur bu jigéen ñi tam ak suma mag ak képp koo xam ne rek wuy ji nga sa borom. Xam naa nag du mën a yaatu parce que question bi moo xaw a xóot, mais peut-être que Papis Ndiaye dina lañ may benn temps après ngeen dem seeti ko, il va vous expliquer mes débuts ci biir Ramdan. C'était très compliqué. Mayoro Ndiaye yéeli manel fal nam digal ma Mayoro Ndiaye ci ma di nga ma tuuti Mayoro Ndiaye
maintenant, comme les 7 jours de la semaine, je sens une monodie, une hypnodie, qui nous a maudits. Elle m'a souri, elle m'a souri, la vie a une monodie, de belles mélodies, des couronnes d'harmonie, juste pour dire merci à ma symphonie. Wow. yow sax xam nga ni neex na, xam nga ni neex na, symphonie bi neex na mama. Ramdan seen symphonie billaay wallaay neex na ma. Fallou Ndiaye fii ngay teg sa loxo foofu la, Cheikh ñaan leen ngay wallu. Ba bu lo jiire woo woo Seydou Nour woo doxal. Borom yoo ci géej ñaga mbalaxal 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 ma. Bilaay Cheikh Anta Ndiaye ma Seex Fatma Ndiaye mooy sama njëg. Abu Jeng Saala neel ma papi symphonie neex na ma. Elle chante, elle est vivante, toute pleine de vie, non, non. Je ne suis pas fou, elle me plaît, c'est tout. Je ne suis pas fou, elle me plaît, c'est tout. Je la chante tout le temps, elle m'inspire et me parle souvent d'humanité, de dignité, d'amour et de respect. Vive ma symphonie.
lañ ko dégg am na lu koy feel da lañ ko dégg am na lu koy feel daj bu digg nopp di ko tëddal ngale bu ñu xuus ci ñàkk xam mbaa ñàkk gëstu aduna jàppewul ci ne One, two, three, go. Umaken yed mumika, yedum na kuchimeke. Newanana. Umaken yed mumika, yedum na kuchimeke. Newanana. Love impossible rek laa doon ragal man doon xëy bés ka daay ngir mun a rëggee sama mbëggeel utuma love utuma ñu koy dund te muy neex ba dee muy dem muy gën a dee ne woon naa la utuma love utuma ñu koy dund te muy neex ba dee ñuy dem muy gën a neex danaa la teg ci bërëb ne la xaar ma nga nangu fësti ba ma fekkaat la fa sama paradise woon naa la ndax bi ma amoon ba ma ñaan une chance sa boli ko bànneex ba ñu waan di dansi mamacita ni mooy naturel loo otuma loo otuma waaw nga dund te muy dem ba dee di dem muy gën a neex ñëwoon naa la dafay daa otuma loo otuma nga dund te muy dem ba dee yëpp a mel ni taxi loo ma yeewu ruus dafay daa dangerous, yeah.
dara la Modou Junior Cissé Lo nongo dara la nongo dara be Modou Mambuso fonku naa la sama doom ji faale naa bëgg naa la ràññe naa la fonku naa ni Babacar Male sama Babacar sama doom ji Babacar Male sama Babacar mama wow Sudeda ngay la mesma bagen Kumero Demal fajiri yeah Sudeda ngay ya kani yore ka joy Kul khamo Demi joyo do wow Ma vida vai ler, pensa-me Mas você deve de uma vez que chegue Ao uma sopla chile nem lo potma Love, you do baguette love, come on. All the time baby de uma vez que chegue na Mulher bade Diner chingol Akanek bande Tiram tan na sama khol Bas bu sen mo se dina fecc chegi Kombel wuti wole nen lo potma Love, you do baguette love, come on. Muy neex bande
yomba la no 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 suma sañoon na waaw li tudde mbalañ doon woon nii la malago na mana papa c'est pas une question parce que danga maa bëgg delluwaat baat yow te duma ko nangu des fois j'ai envie de faire des choses comme tout le monde à chaque année j'ai acheté une nouvelle voiture pour mon père. Non, je ne vois plus. Man ak suma yaay suñu complicité dafa graawoon trop parce que yàlla xam na ni je lui disais tout suma rayoon nit sax ñeme naa ko wax suma yaay su ko defee mu ne ma ci waay xam nga moom sama xarit la woon jaaga sama xarit la woon personne ne peut t'expliquer c'est quoi perdre les parents moom mi ñëw dolli ci tu vois c'était difficile ba léegi je traverse parce que manquement bi dafay fay mais écoute lu may boppam la yàlla may nga jël c'est ça on n'y peut rien oui jaram sama yaay Fatou Diaga bilaay yàlla du la fente wuy jaarama xuri jaarama yu ma rakuma waj ma
Bama kuma wanyuma Yina kuma wanyuma wanyatama Alangina goyo Samani nyero wade Whoa Marasi No Samaya Serena Rakh tukulo Rakhna Samaya boy boy Wali ben manga Miki ben limon Kaje mo destiny boy machanan Maya boy Samaya bokku na yo Lolo ko bole sense So de menar ba ca dex ba la jël xej sama maam dafa daan woon rafet lool romb na ci ne ba mu taxawee di seetu dina bi ne ko jas maam buy waaw xëcc mami jaan yaay mooy waaw sama yaay mooy sama batam na mada ak seli woo li wuri ba maa ngi lay ñëw defoon naa ci wéru bi waaw ñaari bon dërëm porte meew juróomi dërëm mi sumuroon ñaari dërëm ay waay les gens de Bamba man suufa tàngaloo sa bu rëy tee fan wee gëstu yàlla ñu tuba ba magi dem yaa
après ngeen reyante ko foofu lu ci des bii bi dañ ma doon wax Wally kañ ngay produire bañu moon produire dama je me rends compte d'une solitude. Je cherche en toi une solution. Je me rends compte d'une désillusion. Je me rends compte d'un désarroi. Cherchant un vrai d'espoir, je me rends compte de ton absence ce soir. Cherche en toi la quiétude, je me raconte une solitude. Je cherche en toi la fierté d'un roi, je me raconte un désarroi des sœurs.
non non yow ak man dama ko dan dëggal su la dooni werante ba ma xelal sama yéene ci yow dama ko daan fësal non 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 yaa ma daan dëfal kon ni ngay doxee xoolal ni ngay waxee noonu laay jéem a waxee Papis Ndiaye ni ngay doxee alors Ramdan nag sama waajur bu góor moo ma ko bàyyee au début c'était pas très facile parce que yar ñu bokkuñu ku ne xam nañ ni mag ñu njëkk ña buñ leen doon yar ak léegi 21e siècle bi nga xamante ni xale yi dañuy am 2 ans mel ni ko am 6 ans bokkatu on n'arrivait pas à se comprendre aussitôt parce que il était tellement catégorique ci liggéey bi j'avais le support de Papis Ndiaye qui a toujours été le chef d'orchestre mais qui comprenait comment me parler si toutefois les choses devenaient déborder. C'est lui qui me calmait en me faisant un clin d'œil pour que je puisse bluffer comme ci, comme ça, pas big if quoi. C'est comme ça que j'ai débuté ma carrière musicale à Ramdan. Muy lu ma neex waaye tamit mooy lu diis. Je pense que les Sénégalais ont compris que Thione Seck c'était un incompris. C'était un parolier de la musique africaine, mais aussi ku ñemoon responsabilité la ku bëgg doom. Ma leen di xamal ni lim ma bàyyee nii dinaa ci gar sama doole, dinaa ci gar sama time, waaye tamit dinaa ci boole ngor parce que Thione fierté Sénégalais yépp la. ma koy ñaanal fee mu nekk yàlla na ko gënal, yàlla na rëccu lu doon ñëwee fii ci àdduna, yàlla na dëkkoog Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ak ñu nga fekk ñëpp, suma waajur bu jigéen ñi tam ak suma mag ak képp koo xam ne rek wuy ji nga sa borom. xam naa nag du mën a yaatu parce que question bi moo xaw a xóot, mais peut-être que Papis Ndiaye dina lañ may benn temps après ngeen dem seeti ko, il va vous expliquer mes débuts ci biir Ramdan. C'était très compliqué. Mayoro Ndiaye Mayoro Ndiaye lo bëgg ak Adja Ndiaye yéeli manel fal nam dikkal Mayoro Ndiaye madi dama tuuti Mayoro
que chéri Sania ay papi Sané xuma ko ñayum Cheikh Ndiaye sa neex sama waaji Cheikh Gueye woo borom ci sky yi kon ni ngay doxee non non comme les 7 jours de la semaine, je sens une monodie, une hypnotie qui nous a maudits. Elle m'a souri, wow. Elle m'a souri, wow. Je suis la vie à une monodie, wow. De belles mélodies, des couronnes d'harmonie, juste pour dire merci à ma symphonie. Wow, wow.
Je ne suis pas fou, elle me plaît, c'est tout. Je ne suis pas fou, elle me plaît, c'est tout. Je la chante tout le temps, elle m'inspire et me parle souvent d'humanité, de dignité, d'amour et de respect. Vive ma symphonie. Waouh, waouh, non, non, Guinée. Galañ gu dégg am na lu koy feel. Galañ gu dégg am na lu koy feel. Daj bu dégg na fu di ko tëddal. Gala bu ñu xuus ci ñàkk xam mbaa ñàkk gëstu aduna jàppewul ci ne won naa leen music, One, two, three, go. Makan ya teman itu aku cumiki lewanada. Makan ya teman itu aku cumiki lewanada. Look impossible nek la doon ragal mënoon xiibus kadaay ngir mën a ràññee sama mbëggeel footuma loo footuma ñu ngay dund te muy neex ba dee muy dem muy gën a neex ñëwoon naa la footuma loo footuma ñu ngay dund te muy neex ba dee ñuy dem muy gën a neex.
na turello Botuma lo botuma wow Gedun te muy ne pade Idem muy grane Ne wona la da faida Botuma lo botuma Gedun te muy ne pade Ya pa melni taxi lo Maye urus ta faida Dangerous, yeah. Modu mustaqim baila longo darale Modu shijoti se longo darale Longo darabe modu mambuso Fongunala sama dom ji fare na bëgg naa la ràññe naa la fonk naa ni Babacar Male sama Babacar sama doom Babacar Male sama Babacar non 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 mama waaw waaw again, Kumero, Demal Fajiri, yeah. Sude denga ya gani yore ka joy, kon khamo, nanu joyo do. Di joy, lo continua. Ma vida valer, bésame, bés bu si debe di ma fekk jege aw ma soxla ci leneen la potuma Love, you do again, love, come on. all the time baby di ma fekk jege na muy neex ba neex di neex ci xol ak a neex ba neex ci yërëm daan na sama xol bés bu seen moo si dina fekk jege comme benn wuti woo leneen la potuma Love, you do again, love, come on. muy neex ba neex
love. Yeah. Oh, you sit in silence. Then what's the love? Yeah. Oh, you sit in silence. Then what's the love? Lady now, you sit in silence. Sama gun bas pusir bote dina bench checking gumbala no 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 Go Lamine. Wow, wave day mom sama digante ak ñom reccu ma ci dara.